problème bi inspecteur man dama nekk xale ci juddoo ci famille bi nga xamante ni actuellement li ñuy dund ba ma nekkee xale ba tey daf ma jaaxal parce que bi may gën a doon xale am na sama benn grand frère bi nga xamante ni Alaaji Insa Mbaye lañ ko doon woowee grand boobu histoire bi ñu ko toppee ba rey ko nekk na li nga xamante ni lépp am na lu ma ci xam lu bëri ndax sama yaay daan na wax may dégg waa famille bi daan nañ wax may dégg te dañ ko fexeel ba rey ko ci dafa gagné woon benn affaire benn dafa leeraloon ñaari ay baat yu ñuy wax dalban wa karam min bi ko xasam ahlatimaay ñu joxoon ko ci xaalis ak oto ak kër donc loolu noonu dañ ko rey jël alal boobu jox ko benn frère boobu tey mu ngi dund nee nañu moom mooy Insa man guddi yu ñu toll may dund bi ma demee ba xam loolu man ñoom biñ ko reyee sa ci biir famille bi biñ ko reyee dañu ne man maa ko rey gendarme yi dañ ñëwoon war a jàpp famille bi te sama nijaay moo ko dóor bal ci bopp ci histoire bi nu mu demee ma expliqué la bala maa jàll bala maa yegg si sama problème ak ñoom dañu nekk nit ñi nga xamante ni kenn xamul ban façon nit lañ. sama famille nijaay sama maman ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk c'est la famille Ngaye. donc nit la ñi nga xamante ni man mënumaa wax lu ñu doon parce que dañu ne doo baax ci seen biir doo dund ci seen biir doo yaru ci seen biir donc di nga nekk nit ki nga xamante ni ñoom lu ñu bëgg loolu ngay def te ñoom bëgguñu dëgg. sama grand bi man jour bi may fàttaliku ne jour boobu lañ koy rey dama jógee sànc ànd ak sama benn nijaay boobu maa ngi jàng métier ànd ak sama benn nijaay ñëw ci kër gi fekk mu ngi xuloo ak sama yaay ak sama nijaay ma ñëw di wax ak moom effectivement mu ne ma rakk kaay ma ñëw mu ne ma kër gi dama ñëw pour yónni xale yëpp ñu daw ma parce que nee nañ dëmm laa ma ne ko léegi garaawul mu ne ma am demal jëndal ma cigarette soo ñëwee ma tojol la yax bi ça veut dire histoire bi mu jotee ak famille bi loolu la ma bëgg a wax mooy yax bi man ma génn dem boutique ba bi ma génnee boutique ba même pas 20 mètres ma dégg ballu fetal ci biir kër gi te bi ma ne demal jëndal ma cigarette boo ñëwee ma tojol la yax bi sama yaay ci boppam mu naan ko Alaaji Mbay wax naa la yax boobu kenn du ko toj Babacar Gaye ci boppam mu naan ko Alaaji Mbay bal boobu noonu yax boobu toj sa bopp bi moo gën a yomb te effectivement noonu lañ ko defee bi ñu defee loolu ñu dóor ko bal ci bopp ñu ne ñu woo waa koñ bi dañ ko bëggoon a profité denc ko noonu balaa kenn di yëg waa quartier bi yëg nañ loolu ñu woo gendarmerie bu ñu ñëwee man lañ taxal ne maa ko dóor bal jamono yooyu xale laa boobu ci ay 10 ans laay toll wala ay 16 ans yooyu léegi gendarmerie duñ ma bëggoon a yóbbu biñ ma bëggee yóbbu ñoom ñoo xam ne gendarmerie bu ñu may yóbboo man damay wax dëgg ñu ne non léegi nanguwuñ gendarmerie yóbbu ma ñu ne dañuy def négociation ñu fàtte loolu may dund loolu naxar boobu ci biir famille bi ñu may bund xatal di ma booleeg ay affaire ba benn moment ma am benn patron bu ñuy wax Pape Diop mu may jàngal métier am benn doomam bu décédé mu ñëw attaqué sama yaay xawma lan lañ seq si ñoom ñaar après sama yaay un jour mu woo ma mu ne ma Pape Diop man maa rey doomam fayee naa la ko bor ma taxaw ma ne ko mère mu ne ma ko man duma ko dëmmu di lekk man yaakaar naa li may wax nii waxoon naa ko dama koy waxaat ma ne ko man duma ko dëmmu di lekk man alalu Serigne Touba laa te moom laay doon ba yowmal xiyaam ci àdduna mu ne ma ne ko damay bokk ci njabootu Serigne Touba yowmal xiyaam boo ma wëree ci sàppeem danga ma fay fekk ci kàttanu yàlla mu ne ma waa baax na ba tey famille bi loolu lañ ma bañee loolu lañ ma toppee dañu yor ay jat yi nga xamante ni ku ñu bañ moom lañ lay toppee ba ray la sama papa jur ma sama yaay jël ma boole bàyyi la ma beneen bàyyi boo xam ne nii juruma ma kooku di daw di xëccoog man di daw di xëccoog sama yaay di daw di xëccoog sama yaay may fàttaliku bi may gën a nekk xale mos na ñëw kër ga mu ne man la jël si jamono yooyu dama génn bi may dugg si kër gi ma dajeeg moom muy daw après ñoom ñoo ko doon dàq noonu ak ay yet mu dajeeg man mu ne ma man sa papa laa maa la jur mais sa ñoom nijaay ak sa yaay dañoo bañ dimbale ma may ma sa photo ma yëkkati sama benn photo jox ko photo boobu mayo royal laa ci sol. mooy sa papa ci kooku mooy sama papa. loolu bi ma leeree yàggut ma yëkkati photo boobu jox ko ndekete photo boobu moom daf ma ci defaraloon carte d'identité scolaire pour su jotee ci man ma dem jàngi français jàngi école. donc may dund loolu di dund loolu ba benn moment ma dem Nouadhibou di liggéey ci gaalu mbaali nekk fa c'était en 2017 sama yaay ci boppam woo ma téléphone mu ne ma
góor gi daan ñëw ci kër gi ne moo la jur ma ne ko waaw mu ne ma Mahmoud Touré ma ne ko waaw mu ne ma mu ngi Tivaouane Peulh nee na dafa dajale alal foofu pour yow yor téere lin jiilu bi di la wër léegi xam nga lu ma bëgg ma ne ko mu ne ma ñibbi si lépp looy def bàyyi ko nga ñëw rayal ma paa boobu nga dem rayal ma ko parce que mu ngi Tivaouane Peulh. moom lan la bay rayee. waaw moom man mënumaa xam lan la quoi parce que ñoom la man loolu dama juddu fekk ko seen biir. ñu rayante seen biir ñoom waaw parce que am na seen benn rakk bi nga xamante ni Modou Bamba Gaye lañ ko wax mooy sama frère boobu ñu rey Alaaji Insa Mbaye kooku histoire boobu noonu dafa nekkoon di ko topp te kooku wax na ma nee na ma ñoom ñoo ko rey Modou Bamba Gaye boobu tey tamit Alaaji Mbaye boobu ñoom ñoo ko rey man sama papa boobu li ma lay wax ni daf maa leer nañu duma papa na dañ ko rey. dañ ko rey mooy paa bi ñu reyoon Tivaouane Peulh lu xibatam yi dugal ko si teen. moom mooy sa papa. kooku moo ma jur mooy sama papa loolu daf maa leer nañ sama yaay bi mu ma nee kaay nga dem rey ko nga jëlal ma alal bi ak xaalis bi ak téere bi indil ma ko li ma ko wax mu ne ma ne ko yaay mu ne ma ne ko paa boobu de def naa li nga xamante ni mooy enquête ba xam ci lu leer ba déposé sama plainte bureau procureur tey ñu wàccee de fooy bi te police bu Médina dem naa foofu ñu déglu ma xaw ma ndax déglu nañ famille bi mais dem naa fa ñu déglu ma dem tribunal ñu jox ma benn numéro pour ma dem tribunal bu Pikine actuellement mardi laa war a dellu tribunal bu Pikine. d'accord kon sa yaay bi mu la waxee nga ñëw rey waa ji pour jël alalam. dama ko ne mère mu ne ma ne ko paa boobu yàgg naa sonn ci man ne moo ma jur te loolu dundoon na ko ak Alaaji Mbaye mooy frère bi ñu rey en 2007 ma ne ko kooku damaa bëgg nga wax ma carrément sa diggante ak yàlla su fekkee ne moo ma jur nga bàyyi ma dem bokk ci njabootam parce que sonn na pour jot ci man te kilifa la te moom ci boppam nii mu ma def moom sama yaay yàq bi ma yàq noonu la defoon paa boobu moom moo ma ko wax ba mu dégg ko man yaakaar naa paa boobu jaar na ci ay rajo yu bari di wax ci man lépp maa ngi Nouadhibou di dégg loolu mu ne ma paa bi juru la sama diggante ak yàlla laa lay wax juru la ma ne ko nag comme juruma mu ne ma ne ko man awma benn intérêt di dem ci moom man mun naa la déggal lu ne ba mu des jël bakkan man duma la mos a jëlal bakkan ci àdduna. sa yaay dalaa wax loolu nga dégg. nii ma koy dégg ci téléphone parce que alxuraanul karim bi ma coupé ak moom mool yi ma nekkaloon laa ne sama yaay de man mu ngi may bëgg a jaaxal kenn ki ne ma ma ne ko ray nit da la may sant heure bi mu ne ma loolu bu ko def ki ma lay wax nii Ablaye la tudd mu ngi Saint-Louis man ak moom ñoo bokkoon benn gaal bi ñu doon liggéey c'était en 2007 Saint-Louis bu loolu passé mu woowaat ma téléphone mu ne ma man maa la jur waaye jur ma la yow kese am naa ay doom su ma la santee nga bañ mun naa leen sant ñu def ma ne ko waa léegi mu ne ma la ma la waxoon ma ne ko mu ne ma sant naa ko Ibou Marike Ahmed Touré Pape Ba ak ñeneen ñu ma limal nee na ma ñu ngi ci di def ma ne ko léegi ñooñu mu ne ma ne ko ñoo am xolu rey nit man awuma xolu rey nit. léegi ana paa bi dee na wala deewul. paa bi bañ ko reyee du tey c'était en 2017 2018 man biñ ko reyee booba la ma leer ne kon kii mooy sama baay parce que jour biñ ko reyee jour boobu damaa ñibbisi man bi ma ñibbisee Nouadhibou à quelques mois laa dem Waalo doon liggéey ci benn société nekk foofu dëkk bu ñuy wax Thiarène amoon naa fa papa monsieur le maire bi nga xamante ni daf maa bëggoon te yàlla tax mais ñoom fépp foo xamante ni dem naa fa pour liggéeyal sama bopp dañ fay yenn ay éléments ñu may yàqal di yàq sama der parce que dañuy wax ne man dëmmu laa te man yàlla mi ñu tiim xam na ne góor bu set wecc laa actuellement li tax ma ñëw fii sax mooy xeex bu ñu doon xeex ak Alaaji Mbaye xeex boobu la ñuy xeex ak man tey di ma tuumaal ne dëmm laa di ma jaxaseeg société bi di def ci man li nga xamante ni man xaw ma loolu. yow bu dee dëmm nga ñoom ay dëmm lañ non. ñoom ñoo la jur. moom moo ma jur su fekkee ne man dëmm laa ñoom ay dëmm lañ te man yàlla mi ñu tiim sax man dama dul dëmm man du ma dëmm ñoom nag mën nañu nekk dëmm parce que ñoom loolu la ñu gëm ay ray nit la ñu gëm man du ma dëmm man nit laa ki nga xamante ni liggéey jàng alxuraan jàng xasida lii moo ma ñor. si yaa ngi dégg waxoon naa ko yaakaar naa dama koy waxaat ma comprendre leen xam ne alalu àdduna lañ gëm man yàlla suñu borom moo ma ñor ak Serigne Touba ma dëddu lépp bàyyee leen ko ne leen bàyyi leen ma am jàmm ma dem liggéey. man li may wax daf maa naqari parce que dama ko yàgg dund depuis ma am 7 ans ba tey maa ngi dund lu mel nii famille bi ñoom ñoo mel noonu te yaakaar naa bu fekkee ne nit ñi am nañ xel bu baax a baax suñu déggee li may wax dinañ xam ne carrément. kii parce que yow li ngay wax ni maanaam koñ bi ngeen dëkk am na fa ñu xam ne xam nañ histoire bi. am na fa ñu fa nekk ñu nga xamante ni xam nañ histoire bi su fekkee ne nitu dëgg lañ laa wax de parce que nitu dëgg rek mooy xam dëgg sañ a taxaw wax dëgg comprendre nga man guddi yi ñu toll dama tourné dal ci seen kaw parce que lenn la bi ma jëlee loolu lépp bàyyee leen ko ne leen
man suur naa loolu yéen ci seen bopp man suur naa leen adduna ak àllaaxira léegi bàyyi leen ma dem ma liggéeyal sama bopp ma jaamu ji yàlla defuñu loolu fépp fu ma dem pour liggéey dañuy yónni ay éléments di ma sonal di leen jox ay jat ñu ma koy jat di pour nit ñi di ma tam dëmu te man gëwuma loolu man nit laa ki nga xamante ni dama bëgg. mais sa yaay nee na da lay fayee bor. ok kon loolu moo ci topp ba tey ji fi may wax ak yow nii am na ay jaaykatu café ay jaaykatu lekk yoo xamante ni fépp fu ma dem di liggéey dañ ma fay fekk di jaay ay café di jaay lekk man café Touba dama ko bëgg dama koy naan léegi nag seen café yooyu noonu ci lañ may bëgg a faat te man yàlla suñu borom def na ci man li nga xamante ni doomu aadama mënumaa faat man yàlla suñu borom moo mën a yebal malaakal moo ti mu ñëw jël ma te gëm naa ne du ko jaarale ci benn loxol doomu aadama guddi yi ñu toll bandi bi nga xamante ni moom lañ boole ak sama papa ba mu ray sama yaay su fekkee ne dëgg la wax bu moom mooy doomam te ancien militaire la gis nga lii yi ngay gis ne ay cicatrices yi yëpp ay acide en fer la yaa ngi dégg. dañ laa ko joon di la dóor. waaw papa ba si boppam man bi ma duggee Tivaouane Peulh bi ma fippoo man xam ne ñoom instant bi rayum lañ bëgg pour ma dem leeral affaire yi bi ma fippoo ñëw Tivaouane Peulh di def enquête pour xam nan lañu rayee sama papa ak kan moo ko rendi ci boppam ba luqi ay bëtam ma wër jëmm jooju ba gis ko ba gis paaka bi ci boppam si yaa ngi dégg may dem awma location de ñoom ñoo fexe ba boole ma ak moom mu boole ma ak ñoom ñu luye ma ci kër googu kayitu kër gi Pape Youssou Touré moo ci nekk ma gis fa encore carte d'identité bi nga xamante ni moom laa lay wax ne photo bi ma joxoon sama papa bu may nekk xale photo boobu noonu mu def ko carte d'identité scolaire ma gis fa carte d'identité scolaire bi kër ga ñoom bandi ñoo fa dëkk moom papa boobu moomu noonu. léegi ñoom ñoo la def nii. waaw ñoom ñoo ma gaañ blessure yëpp ci xeex laa ko jëlee ci moom. daf may yee 3 heures du matin ñaari guddi yoo xam ne 3 heures du matin la may yee ne ma tey enquête bi nga topp di nga ko bàyyi wala ma ray la maa ngi moom ñuy xeex ba 6 heures nit ñi yeewu man nit laa nga xamante ni bu 9 heures xasee jot dootuma génn damay tëdd nelaw mais moom 3 heures 4 heures lay dugg ci kër gi te kër googu noonu sama papa joxoon na ma ay tegtal yi nga xamante ni boo fa yeggee da ngay xam ne kër gi sama kër papa la mais ñoom dañu bëgg a akimoo kër gi tey jamono yi ma fa demee man nekk naa fa ma fa nekkee maa ngi dégg ñuy wax ne dañuy jaay kër gi un jour benn client ñëw na fa ànd ak benn paa bi ma dégg mu koy wax naan ko kër gi de dañ koy jaay waaye man kër gi dalul sama xel su yeboo nga def si ndànk parce que li ma dégg mooy kër gi kayitu kër gi turu Pape Youssou Touré moo ci nekk loolu yëpp yitteelu ma man li ma yitteel mooy leeral sama deewu papa leeral sama deewu frère Alaaji Instant Mbaye man loolu moo ma yitteel. léegi yow dem nga gendarmerie ne nga porté nga plainte pour dee yooyu yëpp nga xamante ne ni say kilifa ñoom ñoo ko def. waaw léegi man li ma bëgg a leeralal askan wi mooy dañ may tuumaal ne man bandi laa sàcc laa agresseur laa fenkat laa raykatu nit laa man mosuma tuur deret doomu aadama mosuma jël alalu jaambur ni ñuy yàqee doomu aadama mosuma ko xam d'ailleurs ñoom ñoo yor ay jat di ko jox ay nit di leen fay ñu may topp pour yàq ma di ma tuumaal dëmm ci askan wi man loolu laa bëgg a leeral loolu laa bëgg a setal sama bopp pour ni waxoon naa ko dama koy waxaat man du ma dëmm du ma sàcc du ma fen du ma agressé guddi yi ñu toll dañuy fay ay bandi pour ñu jël sama bakkan man nag. doon da ngay alerter fi mu nekk nii lu la mënti dal ñu xam ne ñoom la. ok donc loolu waxoon naa ko te dama koy waxaat te dama ko waxoon nit ñi weddi ko ànd ak ñoom tey ci tey damay waxaat pour nit ñi xam que ne carrément li ma doon wax dëgg la te loolu moo am.